yàlla la andi boy. waa jàngal. lu mu metti metti tu es mon frère sama waay nga. yow rek laa am petit frère. defati naa erreur. Adja Fall mënu ma ko bàyyi. man daal keroog maa dem këram pour wax ak moom. fin Pathé. yow Pathé loolu moo tax ñun ñu ñàkk jom. kon yow Adja Fall mën a goo koo bàyyi ba léegi. ak jabar yi baax ñi yàlla may. surtout nag yow. Pathé kilifa nga. yow doo góoru ñaaru jabar man xam naa la. yow jogoy sama bàjjen ak li mu fi def lépp keroog ma sol sama dàll taal sama oto ak sama détermination ne damay dem wax ak Adja Fall que bu mu si njort dara bu mu ci espérer dara maag moom jeex na tàkk loolu laa décidé woon ma dox ba ci buntu këram ak sama fulla ak sama fayda fëgg buntu bi mu ibbi mu yóbbu woon yëpp ma fàtte ko fàtte lépp bi ma gisee ndaw si taar bi cekkaay bi. Pathé da nga war a xam ne kilifa nga. gàcce gi ñu dal fii korog bi ñuy lekk fii. Pathé korog da nga rus te ngaa yendoo sëgg ba ngoon. korog lekk nga fi géej te yow bëggoo géej ndax gàcce yow fi géej wax rek neel waa wala déet rek waatal lekk ko fi géej ndax gàcce. Pathé bàyyil Adja Fall. Pathé seen bàyyil jigéen ju la fóon nga ne dalaa nopp. yow boo nga dem ci sage-femme yi ñu defal la pansement d'amour. kilifa nga doo kilifa ñaari jabar benn jabar ngay am xam naa la ñoo yoroondoo sa yi ngay def nga baax ba ko bàyyi sa yi ngay def Adja Fall yow kon ku la bàyyi nga jooy ndax Adja Fall xoolal ko muy wax grand cœur nag yow ci fóol mu ko gis mu mën ci ngum tàngal man faap rus sax xam nga sama ñàkk jom fan la nekk. mooy saa yu ma amee problème ñëw ci yow loolu mooy sama ñàkk jom man. voilà yow tamit weer nga sa bopp yow saa yoo amee problème xoolal naa ma grand frère ma sœur kii da ngay xoolal da ngay tiit bay wax loo xam ne xamoo ko sax maîtriser woo ko yow. waaw léegi jeex na baax man maa def erreur. bala maa dee ma ne ma sama gaañ bu jomee rek naa ma jogoy sama nami boo jomee rek ngay gaañ nag